kilifa diine ñu fekk ñuy ñaan tàllal suñuy loxo ñu génnee ñu ko ak ay bombe lacrymogène c'est de l'injustice lii du yoon lii bu dee lii mooy Sénégal lii moo tax suñu xol di tàng xam nañ ci dara lii moo tax ñuy woote rupture lii lañ bëgg mu dakk kan lañu tooñ bañ ñuy sànni ay lacrymogène bu ñu reyee xam leen ni état Sénégal moo ñu rey ci biir Kolda dara jotu ba lu ma dal lañ xam ne dara jotagu la dara jotaguñu sama njaboot a ngi nii tëdd lii moo xew lu tax ñuy mer lii moo tax ziyaare dugg ci juma bu dee dañ koy tere fii ci Sénégal loolu xaw ma woon ne crime la tooñuñu kenn nous sommes en campagne di wuti ay parrainage moom moo tëdd nii ci Kolda dinañ xam ne peuple bi moo ëpp doole lépp loo gis le peuple sénégalais est plus fort ñun duñu daw duñu tiit duñu arrière